saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. Darou Assane ban taxawaay la amoon ci gannaaw Cheikhuna Ahmadul Khadim mi mu jaayanteeloon diggam ak boromam def ko muy wasilaam sëñ Darou Assane kon bokk ci ñi jëkk jaayanteeg sëriñ bi ci tënk waaye nag doonoon ko it naka jekk nit ku baax la saalixa la bi mu dikkee ci sëriñ bi it loolu la fi indaale ak njub ak mbaax ak jom ak fonk xam-xam ak jëfe xam-xam ak jaamu yàlla ak wóolu ko wéetal ko loolu la àndeek sëriñ bi ak di déglu lépp lu sëriñ bi digle lu mu ko digal mu ne ca te musta nekk musuñoo yëg musuñoo dégg mu mos a nekk ci lu mu koy tere yàlla dogal mu jëkk fee jóge sëriñ bi bàyyi fi njaboot gi kaca magoon di sëñ Abdou Fatim Mbaalo kaca toppoon ci nit ñu ko waxee di sëriñ Fallu Njaay sëriñ Abdul Qadir ak seeni rakk yàlla dogal nag sëñ Abdou Fatim Mbaalo moomu wax nañ ni sëriñ bee ko yar waaye sëñ Darou Assane da ko dëloon ca Njàmbur dëkk bu ñuy wax Daaru Biram Dóoreel mu nekkoon fa moom ab liggéeyam lépp foofa la ko defee ba ni mu wàcceb liggéey ñu indi ko Tuubaa sëñ Fallu Njaay moom mi nag moom ci bi fi sëñ Darou Assane jógee gannaaw ba moo gàddaayoon ñëw fekk si sëriñ bi dikk nekk fii fi Tuubaa ànd ak Cheikh Mouhamadou Moustapha radiyallahu anhu ci liggéey bi. xam nag dëgg-dëgg diggante Daaru Xudoos ak Daaru Njaay ci jamono yu ñu fekkee xam na tout tànk yi lay gën a mën a waxal dañ koy tàmbalee rek ci jamono suñu Cheikh Fatou Sylla Ndiaye xéwal moom mi nga xam ne mooy ñaareelu xalifa di sëtu sëñ Darou Assane bu wut sëñ Darou Assane ci kaw suuf ginnaaw sëñ Mbàkke Xawa moom mooy ñaareelu xalifa bu bàyyi ko ci sëdi sëñ Darou Assane yi nekk xalifa sëñ Darou Assane ci kaw suuf yàlla na yàlla dooli ngërëm ñoom ñaar sëñ Cheikh Fatou Sylla moomu doon jàmbaar ju am ab taxawaay bu ràññeeku ci Daaru Njaay nga xam ne li ëpp solo li gën a wanewaat image bu Daaru Njaay liggéey sëñ Darou Assane moom ci ak xilaafaam la lu ëpp ci la sottee yàlla ci xilaafaam ci leen màggali yi gii ñu màggal sëñ Darou muy le 20 janvier ci loon ko amal boole gi ñu ko boole nii ci xilaafaam la boolewoo loolu lépp ay taxawaay yu ràññeeku la ba ci xilaafaam ci la liggéey yu bëri yoo xam ne Daaru Njaay dañ ko daa ànd ak Daaru Xudoos moo xam ca jumaay Taayir ji la ca Kareer ba wala sa sëkk ba ñu ànd ko ca Xelkom ji ànd ko ci Koppantum ànd ko ci Bukki Barga yooyu yëpp rek ay taxawaay la yoo xam ne day gën a dëgëral diggante Daaru Xudoos ak Daaru Njaay wane ne kat ñoom ban joxe seen bopp démb joxewuñ bopp roppi làmmiñ ànd ak Cheikh Mouhamadou Moustapha radiyallahu anhu ci liggéey bi ci mboolem rek yi nga xam ni moom la fi Cheikh Mouhamadou Moustapha doon taxawe tàmbulee ko ci jumaa jeeg Tuubaa liggéey yooyu fi Cheikh Mouhamadou Moustapha def sëñ Fallu Njaay ànd ak taalibe yi ak rakkam ñu ànd ak Cheikh Mouhamadou Moustapha nekk ci gannaawam moom jóge Njàmbur ñibbisi fii ci dëkk bi mu sancal ko sanc na fii ci Nayle sanc na it mujj fële ci fu ñuy wax Tuubaa ngay ñu di ko wax Daaru Njaay ba fa la wàccab liggéey ci sanc boobu la wàccab liggéey waaye kon kuy waxtaan ci kër sëñ Darou Assane seen diggante ak màggal gi bañ taxawaay lañ ci am mooy rek da ngay wax waa kër sëñ Darou Assane bañ taxawaay lañ am ci yoon wi àndoon ko Cheikh Mouhamadou Moustapha moo xam màggal gee moo xam jumaa jee moo xam lu mu kon noonu moo ko waxee sëñ Fallu Njaay bi mu ñëwee ne dann Cheikh Mouhamadou Moustapha ànd ak moom cër ba nga xam ni sëriñ bi joxoon na ko sëñ Darou Assane Cheikh Mouhamadou Moustapha jox ko njabootuk sëñ Darou Assane def leen ñu dee rakkam noonu la leen jàppe woon
ndax diggante Cheikh Mouhamadou diggante sëriñ bu mag bi ak sëñ Darou Assane noonu la demee woon. ci jamono Sëñ Cheikh Faty Sylla nag ci question bi ñu posé mooy ban taxawaay la ndaw ñi war a mën a jàngee kon dañuy jël Sëñ Cheikh Faty Sylla bi mu fi nekkee donte mag ñi histoire bu njëkk ba na mag ñi daa doxee ci taxan ci root ci jógee dëkk ak dëkk ngir màggalu Daaru Xudoos muy màggal Touba ci ndigal si amul suwa ba ñu fi wut Sëñ Cheikh Sëñ Mbàkke Madina ak ñi fi wutu ñëpp rek ba Sëñ Amadou Mokhtar mi yàlla na ko yàlla yàggal te wéral ko ci ak xilaafam ci 2004 ci la waxee ne waxam ji siiw jooju daan na képp koo xam ne yaa ngi aju ci buntu kër ak Daaru Xudoos yi màggal gi bu dikkatee na nga ko màggal ci sam penc waaye ku ne xam ne màggal gi dañ daa dajee ci benn bëri ci Daaru Xudoos jëkk fa defee waaye moom moo indi yaatal googu loolu nag li muy wane mooy jàngat bi ñu def mooy daa wane ne Sëñ Tuubaa lim am duy na buntu kër yëpp ban géejal waaye Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne nag moom la Sëñ Tuubaa cër la fii ci Daaru Xudoos ñi ko wër te ànd ak moom fenn fu ne cër ba mu fa def doy na sëkk te war nañ koo wane ba nit ñi jàngat ko ba nit ñi xam ko moo tax màggal yi ci atum 2004 ci la joxe ndigal buntu kër gu ne di ko màggal loolu nag Daaru Njaay am ci ab taxawaay bu njëkkoon waaye daa gën a feetli ko ci jamono si Amadou Mokhtar tombe xilaaf ak Sëñ Cheikh Faty Sylla Njaay xéewal def leen ñu dee rakkam noonu la leen jàppe woon ndax diggante Cheikh Mouhamadou diggante sëriñ bu mag bi ak sëñ Darou Assane noonu la demee woon ci doyloo ak jàpp ci wàll yëpp ba tax na ci doyloo googu la sëñ Touba radiyallahu anhu yëkkatee woon doomam ji dib taawam te ñu xam ko ci lu baax ak jaamu yàlla ak fonkuk talibe di soxna Fadja radiyallahu anha mu jébbal ko sëñ Darou Assane sëñ bi jàppoon sëñ Darou Assane loon tegoon ko fu kawe ndax wóolu gum ko wóolu ak doyloo gum koy doyloo ak lu baax li muy woote moom sëñ bi ak lim bëgg a sóob jullit ñeeg taalibe yi ñu ci sëñ Darou Assane sóoboo woon ba tax mu daa ko seedeel ne jaamu ko te yàlla la bopp bu ko gisul xam na ni mi ngi jaamu yàlla tax mu daa wax ne ndaxam demu moo njàmbur waaye xam naa ne ku dem njàmbur fekk Mor Assane muy jaamu yàlla kon ku sëriñ bi àggal foofu ci kóolute diggam ak boroomam loolu moo tax mu joxoon ko doomam jooju di soxna Fadja radiyallahu anha waaye Cheikh Modou Moustapha bi mu dikkee li tax ma ni sëriñ bi jàppe woon sëñ Darou Assane la moom itam la daal di jàppe njabootu sëñ Darou Assane gi moom itam bi mu dikkee ab taawam soxna Mariamu Mbakke radiyallahu anha moom la jébbal sëñ Fallou Ndiaye moom itam mi nga xam ni moo fa wuutu woon sëñ Darou Assane ci liggéey bi ci jamono yooyu ba soxna Mariam moomu gannaaw sëñ Fallou Ndiaye moomu sëñ Bay Fallou mi ko fi wuutu moom itam jaar na ci loxoom ba ci la amee sang bu baax boobu ñuy wax sëriñ Cheikh Mariamu radiyallahu anhum te ñëpp xam ko ci baax ak sell ak jaamu yàlla ak bëgg lu baax ak taalibe moo tax màggal yi ci atum 2004 ci la joxe ndigal buntu kër gu ne di ko màggal loolu nag Daaru Njaay am ci ab taxawaay bu njëkkoon waaye daa gën a feetli ko ci jamono si Amadou Mokhtar tombe xilaaf ak Sëñ Cheikh Faty Sylla Njaay xéewal ba Sëñ Mbàkke Faty Sylla mi ñetteelu xilaafa ci sëdi ba ci Sëñ Abdou Khadir mi di ko ñaanal mu yàgg lool te wér noonu la Daaru Njaay di doxe màggal Daaru Xudoos fu mu jubee lañ ciy njëkk bàyyi xel mooy ginnaaw bu ko sëriñ bi soññee ki fi nekkal Cheikh Moustapha monsieur Amadou Mokhtar li ñuy def mooy lan waajal ko ci setal ndax mag ñi bu njëkkoon ci root ci taxan ci xam ne booba jamono ndox jafe woon na matt jafe woon na yooyu ñoom ci méthode boobu la daa dox waaye jamono ji moom li ci ëpp solo mooy setal mais gis nañ ne nit ñi fi ñu leen di dalal bërëb bi ñu leen dalal lim laaj mooy ñu mu set wicci ba lépp luy xeeti ngaañ war a xeeti jafe-jafe ci diggante boobu dafa am moo tax ñuy jàpp mbalem Daaru Xudoos ci cosaan la ba fii may waxe yow waaye bokk na ci li ñuy njëkk a waajale màggal gi Daaru Xudoos fii ci Daaru Njaay ak Daaru Xudoos mooy bale ko ba mu set nettoyé ko te Cheikh Moustapha waxoon ci lu am solo waxoon ne màggal gi képp ku ci setal lu toll na 1 hectare mën naa wecci kër àjjana nga xam ne mag ñi loolu lañ ci daa daj ngir dëkk bi set li wër Daaru Xudoos set ngir ñu mën fee defee màggal waaye Daaru Njaay bi Cheikh Moustapha joxee ndigal ci ne kon nan yaatal bëri bi fenn fu ne fa waay nekk màggale ko fa
bunt kër yi aju ci Daaru Njaay yëpp mën noon ko wax yëpp rek dañuy màggal guddi gi boo demee kër Sëñ Abdourahman ñuy taxawal baas bëccëg gi lépp ñu koy màggal ak guddi ñu nga ñëw kër Sëñ Cheikh Mariam dem kër Sëñ Massamba Ummi kër Sëñ Cheikh Fat Silla kër Sëñ Mbàkke Fat Silla ba kër Sëñ Ousmane kër Sëñ Moustapha Fati kër Sëñ Bay Fallo yëpp rek kër Sëñ Cheikh Xatar kër Sëñ Munjaay Hasan kër Sëñ Fala Abdul Wudood ñoom ñëpp dañuy màggal guddi gi ak bëccëg yi ba ci Cheikh si nga xam ne dañoo ànd Sëñ Daaru Asan doonte dañoo nekk ci gox yi sore sore ñoom ñëpp rek bu màggal Daaru Xudoos essayé day mel na màggalu Daaru Njaay la foo romb ci Daaru Njaay da nga xam ne kon ñii ñi ngi feeñal mbégum Cheikh Mouhamadoul Moustapha ci bis bi nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa wàcce ab liggéey. kon noonu rek lañ doon ànde ci mboolem li nga xam ni Cheikh Mouhamadoul Moustapha liggéey na ko fi sanc ay dëkk gas raay bi taxawal jumaa ji lépp rek noonu la ko njabootu Sëñ Daaru Asan ànde woon ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha gàddaay ñëw fii bàyyi Njàmbur ba fii mu ne man nga ne Njàmbur ga nga xam ni fa lañ fekkoon baax boo fa demee tey la nga fay fekk ci sëti Sëñ Daaru Asan yoo xam ne dañ faa féete toog fa lu néew a néew la li ëpp ci ñoom ñu ngi ci biir Touba ak li wër Touba di fi liggéeye di fi baye di fi jaamoo yàlla di fi def lu ñuy def noonu dañ àndi woon ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha gàddaay ñëw fekk si ko ànd ak moom ci liggéey yi ràññe ko ci lool booba ak léegi loolu musta dakk ba way jur yi jóge fi seeni taaw jiite liggéey bi ànd kook seeni rakk ak seeni doom ak taalibe yi ba ña ca jot a dem ñi fi jot a des fi ba tey rek loola mooy yooyu ba fii ma toog di ko waxee ak yéen foo romb rek mbooloo maa nga fa di dundal ci bëccëg gi ci njàng alxuraan ak xasida waaye di ko dundal ci berne ak zikar waaye di ko dundal ci guddi ak bëccëg yëpp yooyu it taxawaay la boo xam ne Daaru Njaay ràññeeku na ci màggalu Daaru Xudoos ci saa bu màggal essayé boo essayé rek ci péncum Daaru Njaay da ngay jàpp ne màggal gi fii doo nga la xewee te yooyu yëpp rek ngir ñoom gën xam cosaanal Daaru Njaay ak Daaru Xudoos ak taxawaay yi ñu ci war a am yooyu rawatina bu ci njëlbeen daa dem def diwaan bii nga xam ne moo yor liggéeyu Daaru Xudoos bi ci màggal gi ci jamono Sëñ Xaadim ak Sëñ Aliou dan daa dajale organisation yi kër gu ne daa indee organisation ñu dajee foofu ngir di organiser ba léegi sax ñu ngi koy def waaye sax buñ ci gisee taxawaayu Daaru Njaay ba léegi li waral taxawaay boobu ñu ko daa am ci Daaru Xudoos mu wàññeeku war a boog doxitu nam daa doxee loolu ko waral mooy buntu këri Daaru Njaay dañuy màggal Daaru Xudoos nga xam ne tey Daaru Njaay ni muy doxee mooy bu Sëñ Daaru Asan soxlaa ñëpp dañu ñàkk benn bloc lay doon mooy jamaatu ahibaay Cheikh Hasan mooy taxaw mel ni mbubb la ñuy gis mooy kaala gi ak moom bulo bi ak kaala gu weex benn jotaay la ñuy am muy samedi gi benn kàddu la ñuy diglu muy Sëñ Abdou Khadir bu gëneen kër soxlaa nag wala yeneen kër yi soxlawaat te ñu war a def lépp ci kër yi kenn ku ne da ngay delluwaat sa ëtt di ko fa dundal ak di ko màgg. kon nag loolu it ci biir loolu bi Yàlla dogalee màggalu Tuubaa gii agsi Cheikh Mouhamadoul Moustapha woote ko nii mu ko wootee ngir nii ma ko waxee ñu li ci jëkk mooy nu fàttaliku ne gannaaw sëriñ bee dem kon keneen mëtul la wax ba ñëpp ñu mën koo waajal kullu nafsin zaa'iqatul mawti noonu la ko indee ca xitaab ba kon nag taxawaayu waa kër Sëñ Daaru Asan ci màggal gi loola yéen ñu am ca taxawaayu ca jamono yooya nun nag xëy na liñ ci xam bu wér a wér day tàmbalee ay 61 63 ba fii may wax xëy na booba ay gone lan waaye nag jamono yooyu doo nekk fii di fi jànge alxuraan day ndonge ci pénc mi ku ñuy wax Sëñ Omar Ndiaye dinu jàngal fii ci kër gu mag gi ñuy wax kër gu Daaru Xudoos wala ñu di ko wax bayti kon loolu tax na te gone du gaaw fàtte te lu demee ni màggal ak yëngu day doon loo xam ne gone da cay sawar am cawarteg wëndeeloog fu ne mu dugg fa fu ne mu xam la fa xew kon lépp dañu fi daa fekk nu di ko xam ndax dañuy ay gone booba
63 bi ñuy julli jumaa ji dara ump na ci mën naa ne 61 lañ fi nekk di tàmbali di jàng alxuraan kon nag loola tax na am na luñ ci xam loo xam ne loolaa tax na xam ko kon nag liñ xam daal mooy màggal gi bu mosaa ñëw Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma gannaaw Cheikh Modou Moustapha radiyallahu anhu ndax boobu may wax boobu Cheikh Modou Moustapha dem na Serigne Cheikh fi ne jiite mboolem ay rakkam yi mbokkal Cheikh Modou Moustapha taalibe yi kon sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moomu xamal nañ ñu ni bu màggal gi mosaa jub daana woo ko mel ni sëñ Bay Fallou am ndigal yu mu ko jox ci waajtaayu màggal gi te moo di ñu waajal dëkk bi ci cet ba dëkk bi àggul fii mu àgg man nga ni booba station Darou Khoudoss bii boo ko rombee tuuti da ngay daal di génn dëkk bi ci àll ngay ne waaye nekkatoo Tuubaa génn nga Tuubaa ndax maa ngi fàttaliku kër Baay Seer googu ak kër Baay Ibra Ngoone li muy jege-jege am na diggante da ngay génn ay tool dox fi nga soog a àgg ca seen kër yooye waaye seen kër yooye nekkul woon ci biir dëkk bi kon moo tax man la diggante boo seetloo diggante station bi ak kër Baay Seer te mooy kër Baay Ngundaan Mbay Seer Mbay Sagar kon nga daal di xam ni kon booba dëkk bi soriwul ñooña nag boo leen rombee ay tool a fi ne xanaa ngay dem ba gisul ci réer wala lu ñuy demee suñ kër gii nu toog may wax nii boo génnee nii ci mbedd mee ab tokkóor a fi ne boo ko jàllee ab àll ngay gis xëy na nga dem ba kër sëñ Mbàkke Jóob Kalasaan nga fekk fa këram nga jëm Gede ab gott boo xam ne bu nëgënee man nga ni ñu baree bare duñ fi ñeme ngir dem Gede kon booba dëkk bu dee fii ci penku kër Baay Mbàkke Kebe gii boo ko rombee daal di àgg ci àll bi kon booba dëkk bi àggagul fii mu àgg ci jamono sëñ Mbàkke Xawa mi nga xam ne moo fi njëkk wuutu sët bi njëkk wuutu sëñ Daaru Xasan ci jamonoom daayira yi bëri woon na fi na jamaatu ay Baay Xasan bëri na ay daayira kër kilifa yoo xam ne ñoo ko njëkk taxaw mel ne daayira jamaatu xeer ak daayira tawfeex yi daayira yu yàgg la yoo xam ne bu ma jumul ay 89 mag nañu ñu bëree bëri ñun tout tànk yi nga xam ne tey ñoo yore liggéey bi ñu ci bëri daayira ñoo leen mag daayira yooyu ay 89 yenn ay 88 ñi ay 91 daayira yu yàgg la yoo xam ne ca dëkk yi la nga koy def tuma la Daaru Njaay kër Sëñ Bàcc Daaru Njaay kër Sëñ Abdou Rahman Daaru Njaay kër Sëñ Moussa Fat yooyu ay dëkk la yoo xam ne cosaanal dëkk ba daayira moo ko taxawal nga xam ne tey daayira bi sëñ Cheikh indi muy itahaat atbaal xadim li taawun wa tamassuk bi diina xamim ginnaaw daayira yooyu ñi leen fi njëkk taxawal ay mbooloo ci waat daayira bëriwut fii ci Touba ak li ko wër lépp wala ci bundu kër yëpp ci yoonu Mouride mooy daayira yi njëkk taxaw ci yoonu Mouride ñoom ci leen bokk muy daayira yoo xam ne amoon na ci cosaan ci dëkk yi ñu ko daal dundal foofu di dem toole àllarba di taxawu jumaa ji liggéey bi loolu lépp ci loolu la jëmoon ginnaaw bi doxee ni soppi ko ñu ñëw ci dëkk bi nag ci la liggéey changé nag di jëm ci programme yi nga xam ne moom la sëriñ bi di waaj moo xam tool yi la moo xam màggal yi la moo xam ndigal yi la ci lépp loo xam ne ay sànc loo xam ne kilifa gi da koy soxlawoo ci loolu la Daaru Njaay di dox naka jekk waaye nag ni ma ko waxee bu màggal gi mosaa jub sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dana jox sëñ Bay Fallou ak ñu mel ni moom ndigal ñu tàmbali ci waajtaayu màggal ñu ngi ko daa tàmbalee nag ci setal dëkk bi ba mu set wecc loolu bu ndigal li mosaa ñëw ci sëñ Bay mu soññu taalibe yi ñu daal di xëy tàmbali di bale lu mel ni mbale mii ñu doon def barki démb xëy na booba ay ñaxat bu dee nawet bi lu demee ni ñax muy sax da yomb bokkul ak tey ndax nii ñuy saytoo dëkk bi am ay daayira setal ak lu dul loolu it nit ñi di génn di toppatoo seeni buntu kër di setal xëy na booba demewul noonu tax na ay ñaxat yu demee noonu dalaa am yoo xam ne waxtaayu màggal gi ci dañ koy setal suñ setalee ba noppi it
la nga xam ni moo xewoon ca jamono yooya mooy togg booba matt rek lañ koy defe gaas moom gëwuma ni booba amagoon na walla bu amee yaatuwul toggee këriñ it xewuloon booba ndax booba matt daa bari booba matt yomb na booba matt lañ daa toggee loolu it tax na bokk na ci wattaayu kilifa yi ku mel ni sëñ Bay Fallou ak dongay sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci boppam ñoom itam ñu daal leen jox ndigal ñuy taxan ca àll bañ nekk gannaaw ñoom ca àll ba dañuy ne di bay su màggal gi jub ñu sant leen ñu taxan booba ay oto yu bari xewul ba fu la neexee am oto bu lay sarseel dara waaye donga yi ñooy taxane ca àll ba moo xam ya nekk Dar Salaam Darma moo xam ya nekk Bayla moo xam ya nekk Iraada Njaay moo xam ñooy taxan ca àll ba say matt yu mag a mag matt mu dijj di ko yenn ci seeni bopp ànd di sikkar di ko indi Tuubaa matt moomu lañ daa jëfandikoo ci màggal buñ mësaa ànd ba ñëw dañuy ànd di sikkar di ko indi ba fañ ko war a teg muy fu mel ni kër sëñ Omar Ndiaye mii nga xam ne moom itam magasin bi nga xam ni xiiwal yi ci lañ ko daa jaarale fi la ceeb bi daane ak diwlin ji moo koy joxe moom itam foofu matt mi it foofu la daane foofu lañ ko daa joxe su loolu jàllee mu des ndox booba it ndox daa jafe robinet amagu fi ay teen a fi ne ak ay citerne yoo xam ne ay citerne mbandi tii yoo xam ni xëy na am na ci yooyu tiwo day jóge cib teen di fa sotti ji muy mu mel ni citerne bii nga xam ni ba léegi mu ngi ci buntu kër Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu anhu boobu bokkoon na ci citerne yi nga xam ne saa su ne daa am ndox man root naa ci ba tàyyi yóbbu ci jumaa ji ndax booba buñ jógee fii ci kër Sëñ Omar Njaay gi ñu doon jànge di roote dañ ñuy wax ne faw bala ngay root yóbbu dangay root ñaari ndab dem sotti ko ci xabbu maam jaara gi ci biir jumaa ji ndax booba dañ ciy liggéey ci xabbu googu dañ ciy jël ndox di liggéey ci biir jumaa ji kon bala ngay yóbbu fa nga jóge dangay root ñaari biñuwaar dem sotti ca xabb ga soog a jëm root yóbbu sa kër booba ku ñuy wax Ibrahima Fay ñu daa ko wax Ibrahima Fay wattu ko ci jumaa ji moo fa ne kon ndox mi it noonu la woon yombul woon noonu tax na ba tey doon ngay tërbiye yooyu ñoom la ñuy indi ci dëkk bi wàllu ndox googi gannaaw bi ñu indee matt mi buñ dikkeet dañuy daal di jublu ci ndox mi am na benn bassin bu nekk ci biir kërug Daaru Xudoos bayti gi boobee bokk na ci fiñ daa duy ngir ñu jël fi di leen ndox du jiitu màggal gi ñu di ko waajal di ko duy lépp nag rooti rek ca teen ba walla ca bassin ba di ko sotti ci waaye du robinet du braakoon kon loolu doo ngay tërbiye yi moom itam bokkoon na ci seenub liggéey seenub taxawaay ci ndigal yi seeni kilifa ku mel ni sëñ Bay Fallou radiyallahu anhu nga xam ne loolu daayira yàgg na fee taxaw bi ahibaay di taxaw fekk na fi ay daayira taxaw yari ay kër kilifa daayira kër kilifa yooyu sax ñoo taxawal ahibaay mooy dañuy gis ne kër kilifa yi am na solo lool waaye faw ñu xam nag li leen boole lan la mooy sëñ Daaru Asan kenn ku ne daraja di nga am yëkkati gi nekk ci yow kenn defu ko mbooloo mi topp sa ginnaaw dara taxu ñu topp la lu dul sëñ Daaru Asan moo tax daayira yooyu daayira kër kilifa yooyu ñoo sos jamaatu ahibaay Cheikh al Hasan ndax jamaatu ahibaay Cheikh al Hasan moom it dikk taxawal taxawaay bu am solo mooy màggal sëñ Daaru Asan daayira bee ko taxawal mu taxawee màggal sëñ Daaru Asan taxawal méthode organisation boo xam ne tey bu dara dikkee di sëñ Daaru Asan jamaa bi moo koy organiser leen lu ne nag bu wàccee ci kër ga ña fa nekk mat nañ sëkk ay ndaw ñoom ñoo koy taxawee nga xam ne tey jamaatu ay bâche liggéey na ci kër kilifa yi tey ba lépp lu wàcc ci kër kilifa yi mbooloo nga fa moo xam ne mën nañ ko organiser ndax formation bu nekk ci ñoom ndax dégg liggéey bi bu nekk ci ñoom waaye lu mel ne màggul Daaru Xudoos gi nag muy kër Cheikh Mamadou Moustapha ak kër Sëñ Daaru Asan di wenn say nga xam ne tey Cheikh Mamadou Moustapha bis boobu lim ci daj mag yi Daaru Njaay yi ànd ko ñoom su ma leen sëñ Fallou Njaay sëñ Massamba Oumy ñoom ci ñun mën a tudd ñu xam leen sëñ Bay Fallou ñooñu ànd ak sëñ
sëñ Ousmane ñoom ànd ak sëñ Mamadou Moustapha ak ñi leen fi wutu woon di liggéey ci màggal ci méthode bi ci lépp lu ñuy def ñoom dañ leen ciy boole bu lee mbale mi kilifay Daaru Njaay ñoo ciy jiitu bu dee lépp ndigal lu jëm ci màggal ñoom ñu ci ba tey jii noonu lay demee nga xam ne organisation bi fi nekk tey di diwaan bi ak la ci aju lépp lu ñuy def danañ ci bàyyi xel kër Sëñ Daaru Asan ngir xam cosaan la ba tey ndaw ñi loolu ñu koy bàyyi xel di ko dundal kon Daaru Njaay yàgg naa am ab taxawaay bu ràññiku ci kër Cheikh Mamadou Moustapha loolu it moo waral seen lépp di lenn nga xam ne ñun soxlawul dara lu dul ndigalu sëriñ bi nga xam ne seen lépp Cheikh Mamadou Moustapha la moo tax màggal gi saa bu jotee boo dikkee buntu kër goo dem rek da ngay jàpp ne fii la màggal gi xew buntu kër goo mën a dem ci dëkk bi moo xam fukki buntu kër ak ñaar la wala ñu mat seex ñi aju ci Daaru Njaay ñëpp dañuy màggal Daaru Xudoos loolu day wane ne bis bi bisu Cheikh Mamadou Moustapha bii nga xam ne dajee bàyyam Cheikh waajuram da koo dénkoon mu taxaw ci taxawaay bu am solo waaye waajuram ñu ko ci màggalal murid yëpp di ko taxawee murid yëpp am ab taxawaay Daaru Njaay ñoom ñi ngi wane ne taxawaay boobu lu ci waay def ñoom nga ko defal. kon daal màggal gi noonu la daa demee li ci des nag mooy fu taalibe ne bu màggal gi ñëwee ña nga xam ne jàppandi na ñu jóge fa di jóge fu ne nag Kajoor ak Bawol ak Njàmbur ak Saalum di ñëw ci màggal gi te bu jëkk-jëkk ñenn ñi dañuy dox te bu jëkk-jëkk booba dox xew na am na ñooñ fañ jóge ca Njàmbur ca Louga ca wàlla Louga ca feneen dañuy dox ba agsi Touba di màggal si ginnaaw bi oto yooyu ñu daa wax 46 ak El Plan xew nañ nit ñi ci si dugg ñu naan njëmbat booba moom oto bu ndaw ngir nga gis ko lu néew a néew la dëkk bi mën ngaa wàññi ñi fi amee oto boo nee Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Tuubaa tudd ko mel ni sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma daanaka la nga cay teg du bari ci ñoo xam ne dañoo am ay oto fii ci dëkk bi ci ay jamono gannaaw ba lay dolli ko ndànk-ndànk di dolli ko ndànk-ndànk ba agsi fii mu agsi tey ñëpp amee oto kon booba mbooloo mi na ñoon lañ daa ñëwee ñu ci bari dañuy dox waaye buñ dikkeet ay dalukaay dëkk bi yaatuwul ay néeg yu baree bari amu fi ndax kilifa yi am liñ naan tabax am nay jamono lu néew a néew la te ña doon ami tabaxit amaana du weesu benn néeg kon loola du lu mbooloo mën a dal ay néegi ñaxa amoon kon nag mbooloom buñ mësaa ñëw ëtt yeeg mbedd yeeg du demee ne garab yi day mel ni loolu bokk na ci sabab si sëñ Cheikh Mbacke def ko fi garab yi niimaa yi amoon na fii ak gis boo xam ne dafa mel ni moo doonoon péncum Daaru Njaay boo fi mësaa ñëw heure bii bu doon tey yaa ngi fekk gan ñi tàmbali nañ nekk foofu yi fi la seen lépp di fekk boo dem Njàmbur ñu ci bari buñ tasee foofu la ñuy nekk ñenn ñi nekk ci buntu kër yi foofu mooy dalukaay yi waaye boobu nag ay bâtiment yuñ leen di dalal ay lal di ca ne waxuma laay wala ay matelas di ca ne amul kon noonu la ñu màggale ñoom ñooñu it am na ci ay jàmbaar ci magi taalibe yi ñoo xam ne macha allah buñ daa màggal si dañu indi ay cere amaana ñi nga xam ne xëy na jekku nañ ko indi nag ak kenn ku ne la nga xam ne rek tolloon naa kemtulaayal kàttanam ci lu jëm ci xéewal loolu bokk na ci li daa yéwénal màggal gi buñ dikkee kenn ku ne jébbal sa sëriñ kër sëriñ bi di togg ñuy séddale noonu la màggal gi doon demee bu màggal gi jàllee kilifa bu ne sa mbooloo ñëw nga sant leen gërëm leen ñaax leen ñaanal leen wax leen mbóotu màggal gi ak njëriñul màggal gi ak darajal màggal gi ñu demati ba déwén ak jàmm. loolu day tegtal na kon Daaru Xudoos lépp lu ñuy jëmbal loolu tax ne màggal Cheikh Mamadou Moustapha gi nga xam ne suñu Ahmadou Moukhtar mooy ku fi nekkal yàlla na fi yàggaloo di ànd ko wér ndigal loolu mu joxoon ngir ñu yaatal ko ci penc kër kilifa yi loolu Daaru Njaay ci la nekk mosuñoo caaxaane ndigal
mosuñu koo foye mosuñu koo deltal ginnaaw mosuñu koo niigal kon ndigal loolu moo waral saa bu màggal Daaru Xudoos jëkkatee li mu alxuraan yi day bëri lool li mu adkaar yi li mu dikar yi waaye berne yi waaye tant yi màggal ko ci guddi ak ci bëccëg yi lépp da ngay jàpp ne màggalu si daal la ndekete woo boobaa kon màggalu Seexul Xadim gii mu santoon Cheikh Amadou Moustapha moo koy taxaw te ab xalifaam woote ko muy Cheikh Amadou Muxtaar joxe ci ndigal ñu yaatal ko ci buntu kër Daaru Ndiaye yëpp kon daal képp ku bëgg a xam taxawaayu Daaru Ndiaye ci jamono ji fi mu toll noonu la demee ba ci daayira yi daayira jamaat ay Baye Cheikh Assane bii fi nekk tey noonu lay taxawee ak mbooleem daayira yi nga xam ne dafa aj ci Daaru Xudoos moo xam muy diwaan bi moo xam muy ahbaabu Moustapha lépp lu ñuy def ci xeeti organisation dañ ciy boole jamaatu ay Baye Cheikh Assane mooy xam nañ cosaan la démb ak barki démb tey soog a ñëw ba tax sax loolu li ko gën a firndeel mooy ahbaabu Moustapha bi nga xam ne moo fi nekk tey seen bis bi muy asri na muharram keroog bi ñu jógee ci tamxarit gi mooy yama asura gi bis bi ñuy def di ziar Cheikh Moutar invitation d'honneur bi Daaru Ndiaye lañ ko defoon mooy jamaat ay Baye Cheikh loolu lu ko waral mooy xam nañ cosaan li ko waral te am na lu ko war a gën a dëgëral ba tax lépp lu ñu di guddal lañ ciy boole tey Daaru Ndiaye bëri na yu mu def yoo xam ne foofu la ko defee ci Daaru Xudoos ngir gën a dëgëral taxawaay bi fi mag ñi bàyyi woon ci diggante Cheikh Mamadou Moustapha ak mag ñi fi nekkoon waaye ci jamono Sëriñ Cheikh Faty Sylla ak ñi ko wutuwaat ci ginnaaw bi ak ñi nga xam ne tey ñoo fi nekkal Cheikh Mamadou Moustapha. loolu nag bi adduna soppi ko nag àgg fii mu àgg kon di nim fi adduna toll moom noo ko gisandoo jërul jekki di wax noo ko gisandoo noo ko bokk teewee kon fii mu toll nii muy doxee xam nañ ko macha allah dëkk bi macha allah lu mbooloo bari dëkk bi mën na koo dékku léegi ba nga xam ni mën nga di laajul sax kenn di jóge fenn di ñëw ci dëkk bi deeti waajal lool danga daan dama koy yóbbu donte sax am na ñu koy def waaye dëkk bi attan na lépp léegi ndax màggalu lu màggal rëy lu mbooloo bari rek dëkk bi xajoo na ko xiiwal yi xajoo na ko kon mbir mi foofu la àgg léegi waaye nag bu njëkk demeewul noonu bu njëkk dafa mel ni jafe woon na waaye pësteefu mag ña ak seenu gëm sëriñ bi tax na lam doon jafe-jafe doon nañ jànkonteeg moom ba lépp yëwen lépp jub lu am solo li nga fàttali muy tey boo ñëwoon Daaru Ndiaye guddi màggal gi maanaam baas boo demoon tey kër Sëriñ Cheikh Mariam da nga fekk yeneen kër kilifa yi dañuy bàyyi ba guddi gi sori mbooloo yi di jugee ci kër kilifa yi di dem ci baas yooyu di demalante ak digg loolu li ñu wane mooy Sëriñ Daaru Assane fi nekk ñun ñëpp Sëriñ Daaru Assane la waaye lii day liggéey boo xam ne ku ci ne ko def sa penc dundal kër ga yaatal kër ga ndax sëñ Cheikh Amadou Mbacke Gaïndé Fatma dafa waxoon lu am solo dafa woon ne ab sëriñ bu ko ay taalibe noppee wër mu noppee doon ab sëriñ te taalibe yi ñooy dundal kër gi ci xeetu méthode organisation waaye loolu mooy acte bu am solo boo xam ne yàgg na ci Daaru Ndiaye nga xam ne tey bu ñu dem ba guddi gi sori dañuy gis kër Sëriñ Cheikh Faty Sylla dem kër Sëriñ Mbacke Faty Sylla waa kër Sëriñ Mbacke Faty Sylla ñoom it jógee fa dem kër Sëriñ Cheikh kër Sëriñ Mbacke Mariam ñoom ñu di dem kër Sëriñ Abdourahmane noonu lañ koy toppee ba set loolu li ñu waral mooy ñii nekk fii ak ñi nekk fee benn la waaye lii fi yàlla bu yaatoo kenn du ko xatal te liggéey sëriñ bi moo yaatoo noonu loolu muy acte bu am solo boo xam ne tey boo demoon da nga koy fekk ci kër kilifa yi ba ci bëccëg gi dañuy dem leen ak dikkalante ba ci tey jamaatu ay Baye Cheikh Assane matériel bi mu yore tey sëmp ko muy matériel Sëriñ Daaru Assane tey buntu kër yooyu képp ku ko soxla ci bis boobu day war a jàppane ci yow day jàppane ci nga xam ne tey matériel bii dem ci kër kilifa yi lépp daanaka matériel ay bàyyi la waaye teew di kër kilifa yi ñoom ñu ngi liggéey bu am solo mooy fexe na ba kër gu ne am say matériel ba tey bu lu mel noonu amee nga xam ne ñun ñëpp koy soxlandoo kenn ko da ngay mën a yem si sa matériel mooy liggéey bu am solo nga xam tey kër kilifa am na ñoo xam tey màggal Daaru Xudoos duñ dem ci magasin ay bàyyi ngir di fa luwee dara war def soxla dara ndax loolu lépp fekk na ñu programme ndax xam na ne bis bi ñëpp dañuy soxla màggal ba ci ziyaare yi ñu amal ci kër kilifa yi muy lu am solo loo xam ne jamaa bi liggéey ni ko ziyaare yi am ci kër kilifa yi ñu ko ziyaare kilifa yi tey lépp lu fa daayira boobu soxla day ñëw ci ay bàyyi mu jox ko muy wane ne kon li nekk ci ay bàyyi moo nekk ci kër sëñ li nekk ci kër sëñ moo nekk ci ay bàyyi te li ay bàyyi yor da koo téel kër kilifa yi waaye seen liggéey la muy lu am solo muy acte bu am solo boo xam ne ñu ngi koy bàyyi xel ci màggul Daaru Xudoos mooy dem leen ak déclante gi ci bëccëg gi rawatina ci guddi def délégation la fay jugee lu mat fukki nit jugee ci benn baas dem ci baas ànd ak ñoom màggal ga jógewaat foofu demaat ci beneen baas ànd ak ñoom màggal ga muy acte bu am solo loolu day wane ne mu bi di gis maay kër kilifa yi nuróowul waaye am na lu ñu boole te mooy Sëriñ Daaru Assane te mooy bule bi ak kaala gi
loolu rek lay wane muy xeetu bennoo goo xam ne mi ngi feeñ ci Daaru Ndiaye te loolu muy acte bu am solo ñu koy bàyyiloo xel nit ñi nag rawatina organisation yi rawatina nag njiital jëwriñu kër kilifa yi ñu gën ko bàyyi xel te xam na loolu luy suuxat la luy dëgëral la. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawatina lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii